policier bi nga xamante ne moom mooy monté foofu di def circulation bi nekk en tenue correcte jël pelle di tibb suuf pour di fatt kàmb yi. waaw c'est-à-dire rafet na ci patriotisme mais rafetul ci image du Sénégal. tali bu mel noonu nan lañ koy bàyyee ba policier bi dem ba xam ne lii jekkatul mu jël pelle di gas di sëkk foofu noonu. loolu de suuf sax de daa mënut lu bari ci ab tali. c'est-à-dire nañ bàyyi xel tali tamit ñaari oto jaaraatee de mu defaatu kàmb. baax na kon loolu nañ ca wax muy pompier. voilà. waaye tey kon. am na lu doy waar lu ñu war a waxtaan. ma ngoog xam nga ci biir semaine bi. ñu fi doon waxtaanee mbirum ku ñuy wax benn policier bu ñu doon wax Issa Faye Khadim Diakhaté ak benn bande boo xam ne ay bande escroc yu ngandal lañu. Su ma defalee benn récap mooy. Issa Faye dañ ko doon seet dañ ko doon wër parce que defoon na fi ay jëye cité mixta defoon na fi benn affaire bu ñuy wax opération Aras mooy dañuy woo benn nit boo xam ne soit dafay yëngu ci wàllum or ñu proposé ne ko dañ koy jaay or. ba leen waxaale ba ay valeur 20 millions ñu jox la rendez-vous Almadi loué fa benn appartement boo ñëwee ak sa xaalis Issa Faye dafay ñëw présenté comme policier. fekk dafa ak client bi nekk moo client bi ay complice lañu ñu jàpp la jël sa xaalis daw dem seen yoon. opération bi nu mu tudd. comme arrestation ñu dagg moo bi naan ko aras. aras dégg nga. Issa Faye def loolu ñu koy wër ak bandam mu jógee fa dem cité mixta même Issa Faye bi instant yi policier la woon. mu dem cité mixta luy fa benn appartement meublé pour 3 jours photo bagage yi publier ko Facebook jaay ko. moom Issa Faye ba tey léegi nag depuis loolu nag Issa Faye ñu koy wër mu daw dem fi Mauritanie ba ñëwaat fi Sénégal barkaat Demba Ndiaye ñu contacté ñu ci benn waay bu ñuy wax Khadim Diakhaté boo xamante ni moom tamit escroc bu mag la. li muy def mooy day ñëw ci Sëñ Saliou fekk mu yore magasin di jaay ay. électronique wala muy jaay ceeb wala diwlin ak yooyu. mu commandé ci yow valeur 20 millions exemple su commandé ci yow valeur 20 millions defal ma facture nga defal ko facture mun la léegi jox ma sa compte banque ma viré la xaalis bi nga jox sa numéro compte mu bàyyi ba vendredi soir banque yi di waaj a wàcc bu fekkee 20 millions la mu viré la 20 000 ñu jox ko reçu mu scanné ko yokk ci ay zéro ba mu nekk 20 millions comprendre nga. mu ñëw présenté le reçu bi da ngay gis ni viré na 20 millions. nga jox ko bagage mu dem mu def ko benn waaye Sandaga. def ko benn waaye Touba ci diwlin. ca Touba war na dañ ko jàppee ngeexoo fekk muy jaay diwlin yi ñu fekk ko nag ak même Issa Faye bi ñuy wër ñoom ñaar ñu ànd. kon Issa Faye mii yàgg naa dugg ci lu ñuy wax association de malfaiteurs. maanaam ak léexoon moom bari na ci fànn yu mu ko doon defee. ma nga noonu léegi nag. ki mu ko def ci affaire électronique ba kooku dem ba fekk leen Gambie. ba ñuy jaayee bagage ñu jàppee leen Gambie ñu négocier ba ñëw Sénégal kooku la ñu seeti woon démb ak première victime bi aussi tamit wax na. déglu projet parti bi. problème ni mu commencé mooy. Khadim Diakhaté dafa message mu ne ma dañ ma boole ak yow ku ñuy wax Ibrahima Ndiaye moo ma jox sa numéro dañ soxla ay bagages électroniques mu ne ma dafa am benn paa boo xam ne dafa yor benn association. léegi Ibrahima Ndiaye moom fan la jëlee sa numéro d'abord ba jox ko. Ibrahima Ndiaye dafa ñëw ci magasin bi jënd fi benn cuisinière 4 feux daan ne defal leen ma facture ñu bindal ko facture mu yóbbu facture bi moom su jëlee facture bi day dem mu jox ko Khadim léegi Khadim ci lay jëlee facture bi daal di jël numéro téléphone bi daal lay message envoyé la benn ne la dañ soxla ay marchandises électroniques daal lay envoyé benn liste na ma defal ma ko facture proforma ma defal ko facture proforma yónnee ko mu ne ma jox ma sa numéro compte ma versé xaalis bi nga livré marchandise ma jox ko sama numéro compte mu versé benn 10 millions ma livré ko ma livré ay 7 millions et quelque mu ne ma dafa am benn gaañ boo xam dama ko war a jox 800 000 envoyé ma ko Orange Money wala Wave ma envoyé ko 800 000 après noonu moom ma dafa am beneen gaañ dama ko war a jox 600 000 ma envoyé waat ko après lendemain mu toog ay 3 jours 4 jours mu wax ma c'est bon gars yi jot nañ ci bagage yi kontaan nañ nice quoi. léegi fekk moom ñaata la viré sa compte. boobu 10 la woon. 10 000 la viré. 10 millions. en fait ñaata la def ci compte bi moom ñaata la ci viré. compte bi 18 000 lay versé mais dañ koy gonfale ba nga am man daal ba duroowu 10 millions laa jot. buy wane ne versé liñ met 10 millions. ma livré bagage bi. après mu dugalaat beneen commande. bu 8 millions. léegi ma livré waat su ma bindee facture restant xaalis bi. day wax dafa am ñu mu ko war a jox quoi. ay Orange Money ay Wave ba loolu envoyé naa ko ci benn somme bu toll ak 2 millions diggante boobu quoi à la fin bi ma livré bagage yi ba pare xam nga su nekkee ñun am nañ bagage bi stock jot xaalis bi du nekk urgent ju ñun c'est pas la peine ñuy dem di récupérer xaalis bi dañuy dem rek bàyyi rek ba am xaalis ci soxla bi
ba am soxla ci xaalis à la fin bi ñu demee ba côté vendredi ñu am benn chèque bu 4 millions 500 ñu yónnee ko banque ñu ne ñu chèque boobu mënul jàll ñu ne leen loolu mënul nekk parce que fii am na xaalis diggante semaine bii rek versé nañ fi ay 18 millions ñu warante ak caissier bi chèque bi booy yàgg foofu trop chèque yi mënul jàll bi ñu woowee sectionnaire bi envoyé ko ba bureau yi moom sax danee sectionnaire bi fayal après man naa ko régler sectionnaire bi ne moom du fay parce que gisul xaalis ci compte bi noonu la demee léegi après ñoom banque bi ñu woo seen techniciens yi xool ñu ne versement yi baaxul ma woo xaadim na ma kon xam naa ñi doon def versement yi foofu la problème bi am quoi léegi à la fin mu ne ma yow bu lëndee dama lay jox sa xaalis léegi ni ma woo ko jotuma ko ma jot boîte vocale message WhatsApp bi mu bloqué ma coupé contact yëpp affaire bi noonu la demee léegi nag fekk après ma commencé nag ma dem section de recherche def plainte dem dig def plainte après ma commencé di laaj sama client yi di wax ne man dañ sàcc sama bagage à la fin am na benn marque boo xam ni benn indien moom ma koy jaay man ak moom rek ñoo ko am mu gis ñu koy déclaré Gambie prix bu yomb mu woo ma mu ne ma yow kan nga jaay ventilo bi ba nga xam ne mën nañ ko jaay 20 000 ma ne ko dañ sàcc samay marchandise mu ne ma mu ngi Gambie ma am naa benn client Gambie ma envoyé ko affaire yi mu ne ma effectivement bagage yi mu ngi Gambie déclaré nañ ma ko léegi fekk amoon naa plainte dik ma dem ñu defal ma benn certificat de plainte ma dem Gambie jox ko policiers yi ñu commencé ji liggéey ñu jàpp ko quoi ñu jàpp Xaadim ok bi ñu jàppee Xaadim ñu ngi ko jàpp moom ak Babacar Sylla léegi Xaadim bi ñu ko jàppee comme xam na ne dil bi moom Xaadim ñëwul Sandaga Ibrahima Ndiaye moo fi ñëwoon comme xam na ne Ibrahima Ndiaye ci bagage yi la bokk moom tam mu pièce Ibrahima Ndiaye ba mu ñëw ba Gambie moom tam ñu jàpp ko moom Xaadim moo defaat loolu léegi bi ñu jàppee Ibrahima Ndiaye ñu ne ci enquête yi tout ça affaire yooyu ñu avoué d'accord ne ñoo ko def tout ça affaire yooyu léegi ñoom ñu ne bëgguñ ñëw Sénégal quoi dañu bëgg régler bagage bi foofu policiers yi ñaan ma leen man daal franchement yéen li ngeen war a def lépp def léegi daal nañ defar ñu dem ñu ne ma Tafa fekk gars yi wax nañu Gambie yi ba jël seen bopp yi quoi à la fin Gambie yi ñaan ma ne ma yow bàyyi rek ñu lijjantil sa xaalis ak sa marchandise boo demee Sénégal da ngay nekk foofu di sonn di yéeg di wàcc te yow amoo jot boobu li gën a kii mooy ñu lijjanti rek jox la sax fekk gars yi ñoom ñoo leen gëm la loolu bëgguñu woon ñëw parce que nañ fii peleñaay dafa bëri dañ ko bëgg a régler foofu xam nga man tamit suñu ma proposé jox ma sama xaalis sama marchandise damay d'accord Xaadim ñëw Sénégal def nañ ay pexe daal ba mu ñëw léegi nag foofu laa gisee Issa Faye dégg nga foofu la gisee Issa Faye bu dil amee moom dafay jiitu yaa ngi dégg ci wax ji mi ngi wax ku tudd Babacar Sylla turam dina ñëwaat lu bari day am ñoo xamante ne ñoom ñooy ne ci terrain bi Xaadim Jaxate mi kenn du ko teg bët mooy ki def commande yi kenn du ko gis te Issa Faye ne bu ñëwee dafay présenté wu ne seen xarit la ñoom day ñëw pour négocier leen pour ñu bàyyi leen nekkate yoo moo lal dil wax moo ko jiite waaw pareegul de ñu déglu ba ci déglu Issa Faye ñëw mu ne ma moom ay seeni xarit la xam na leen mais sekkut ak ñoom dara xamut luñ nekk alors que am nañ problème ñu wax woo ko téléphone mu ñëw di leen dimbale Issa moo njëkk a def propos wu nañ la lijjantil sa xaalis Ibrahima Ndiaye moom nee na Sénégal lii nekku fa dara escroquerie kese la suñ fa demee it dañuy siise tëj ñu dañuy fay grâce après ñun dañuy génn grâce kon nga jël sa xaalis moo gën a nekk sa intérêt Issa Faye it expliqué ma la même chose ne ma ñii buñ demee it kenn du leen tëj da ngay perte te fii mun nañ génn xaalis mais buñ demee Sénégal duñ génne 100 francs comprendre nga léegi mu ne ma bu ñu demee Sénégal duñ génne policiers yi d'accord man mosuma ci d'accord mais comme policiers yi ñoo def effort jàpp tout ça ma dem ba ci biir sentir que ne ñoom tam xam naa ne suñ defee loolu gars yi danañ am lu ñu leen jox ñoom tam loolu bëgguma leen ko yaaxal parce que man am na lu ñu ma defar ma d'accord mais nag man su ma d'accord it mënutuma tëdd Gambie parce que Gambie dafa métti woon ci man dama jël hôtel su ma xëyee damay tëdd léegi tëdd bi moo demoon ba métti si man mënutuma kon ne di tëdd quoi ma ne kon damay ñibbi ñu ne ma léegi da ngay dem Sénégal nga may ñu fee 15 jours nga ñëw léegi soo ñëwee nga jël li des ci sa xaalis ak sa marchandise léegi bi ma ñëwee Sénégal noonu toog di xaar pour 15 jours yi mat ñu téléphoné ma ne ma jàpp nañ Xaadim xam nga wax naa la Xaadim njëkkoon na ñëw Sénégal Xaadim bi mu njëkkee ñëw Sénégal da doon lijjanti fii xaalis parce que Issa moo ma ko wax mu ne ma Xaadim compte bi mu ubbi woon carte d'identité bi mu ubbee woon compte carte d'identité boobu yorootu ko dafa changé ut beneen carte d'identité moo tax pour mu jot xaalis bi day xaw a jafe dañoo mujj gis benn sectionnaire xaw ma banquier fay ko 500 000 pour mu mën leen retirer xaalis mu ne leen mënu leen am xaalis bu bari parce que loolu risque la ci man mënu leen am ay 10 affaires yooyu en plus Xaadim bi mu jógee Gambie wax na ne du andi xaalis bi yëpp mais dina andi dara alors que daal def nañ seen pexe ba mën a am ay 5 yooyu moom lañu andi léegi bi Xaadim ñëwee joxe 5 yi xam nga gars yi dañu am confiance pour bàyyi ko pour mu dem nag andi parce que comme dem na ñëw andi dara à la fin Xaadim bi mu ñëwaatee ci lañ may expliqué ne ma dafa dóor benn paa buy jaay diwlin ñu jàpp ko nag affaire bi léegi noonu la dem man maa ngi toogoon di xaar sama rendez-vous pour ma jëli sama bagage ñu ma jàpp nañ Xaadim
commissaire bi woo ma mais xam nga bu ñu jàppee Xaadim man biñ ma wooyee après noonu la affaire bi demee maa ngi ñëw nag jàpp nekk ci samay affaire parce que fekk naa fi ay détails yu bari parce que sama liggéey dama ko bàyyi ay 1 mois presque. ma ñëw ne ci mënu ma woon a demee sax à la fin lundi bi lañ ma pousse mardi ñu woo ma dem Ngeexoox waa ji ne ma defeere na ko jim naa xam fan lañ ko defeere fan la nekk gisuma Xaadim quoi à la fin man ma ñëwaat. dégg nañ ne Xaadim dafa ñëw Sénégal fexe ba am na fi beneen extrait ak beneen carte d'identité. extrait bi yoroon na ko carte d'identité la fi lijjantiwaat bi mu ñëwee. carte boobu ban tur la ko amee ci ban tur. ci Xaadim Jaxate 94. maanaam judd 1994. waaw foofu la jëlee carte d'identité boobu nag instant actuellement nii xam naa ne bu nekkee am na carte d'identité boobu la yor. jot naa ci 5 millions. sama marchandise yi des na ay valeur 5 millions. par exemple sama xaalis day des ay 8 millions quoi. léegi keneen ki ñu ciy dégg mu sant Sylla Babacar Sylla. Babacar Sylla day jaayal Xaadim marchandise. par exemple moom benn gaañ la boo xam ne Xaadim daf ko jël comme moom day nekk innocent ci affaire yi du xam dara moom la Xaadim di yónnee xaalis. Xaadim booy livrer marchandise Babacar Sylla nga koy jox. Babacar Sylla mooy transporter bagage moom bi ñu demee Gambie ci Babacar Sylla moo jël hôtel bi. parce que Xaadim day bañ a bàyyi trace bi quoi. kenn du ko gis. kenn du ko gis Babacar Sylla mooy dem joxe pièce am jël hôtel Xaadim bu ñëwee ci hôtel bi ganu Babacar Sylla lay doon. nga xam ne doo ko laaj pièce doo ko laaj dara doo am transaction quoi. hôtel bi duñ ko xam par exemple boo ko doon seet boo ñëwee di seet ci hôtel bi Xaadim doo gis Xaadim. Babacar Sylla Babacar Sylla nga fa gis te seetoo Babacar Sylla. Issa Faye moom ban rôle la joué moom ci sa kii bi moom. Issa Faye rôle bi mu ci joué dafa ñëw na ma ñii dama leen a xam samay gaañ lañ dañoo am problème ma ñëw di leen jàppale. toog nañ man ak moom waxtaan lu yàgg vraiment mu wax ma lu bari bi Xaadim biñ garanté Xaadim Gambie pour mu mën a dem moom moo ànd ak Xaadim ñëw Sénégal lijjantil ko carte d'identité lijjantil ko xaalis bi ne ma sama xarit lañ dama leen dimbale te yàlla tax moom nee na ma temps yi am na problème lépp Ibrahima Ndiaye 30 000 Ibrahima Ndiaye bañ nee na it Ibrahima Ndiaye moo ko présenté Xaadim dafa toog Ibrahima Ndiaye ne ko am na sama beneen xarit bu am problème Sénégal mi ngi ñëw Gambie présenté ko comme ñu xamante Issa Faye nee na jour bi mu njëkk a gis Xaadim ak Babacar Sylla da leen a photo mais téléphone bi mu leen photo woon dafa yàqu mu photo leen mu ne comme dañ ma wax ñii dañoo am problème damay am seen photo. Issa li ko dugal ci dossier bi man ci li ma wax ak li am sax mooy nee na Xaadim xaritam la da leen di dimbale. bëgguñ ñu am problème da leen di soutenir gérer leen pour ñu génn ci problème. moom moo expliqué rek Xaadim ne ko yow am katu xaalis nga lijjantil peleñaa bi. ñaari point ma jox la. dégg nga ci biir wax ji am na benn instant waa ji bàyyi nañ ko Gambie ñoom malfaiteurs yi pour ñëw Sénégal lijjanti xaalis. ndekete boobu dañoo ñëw pour dóor borom diwlin bi maanaam bande ba nekkoon Gambie. bàyyi fa waa ji pour muy xaar xaalisam bande boobu lañ jàpp ci mbirum diwlin bi. léegi Xaadim Jaxate ñëwaat na Sénégal am na fi extrait ba amaat fi beneen carte d'identité judduwaat. nekk beneen Xaadim. waaw judd 1994 te loolu Issa Faye moo ko lijjantil Issa Faye moom ancien policier. Issa Faye liggéeyul mairie mën lijjanti extrait Issa Faye nekkatul police mën lijjanti carte d'identité ça veut dire que ni kon buñ ko toppee ba topp ko am nañ ñeneen ñoo xam ay complice lañu soit nekk police sax wala nekk ay mairie. mbir mi daal mu doy waar la te ñii ni doxalee dafa mel ni am nañ loxo bu gudd. set wecc te xam nga lu ñu ko wax. boo demee Sénégal dañuy tëj ñu fay grâce génnaat lii lañ ko wax mu leer nañ comprendre nga. en tout cas seen kuréel gi organisé wu na lool. te Cheikh Babacar Sylla boobu moom moo nekk Touba moom ñu ngi ko jàppaatee Touba. c'est-à-dire li mu la wax moo garaaw Xaadim ñu ngi ko jàppee tam maa ngi xoox mook Issa Faye Babacar Sylla ñu ngi ko jàppee Touba Cheikh Babacar Sylla gendarmerie nag xool def ci liggéey bu extraordinaire gendarmerie ngay xoox commandant Ndoye section recherche commandant Insa bu Saly ak commandant Aliou Ndiaye bu section recherche fii Dakar ak équipe am def ci liggéey boo xam ne dañ ko coordonné ba cerner gars yi ne leen kirtim léegi nag ñu ngi ci loxo yoon lekk na ñii seen 11 millions ñii seen 18 millions ñii seen 30 millions bu ñu leen tëjee 6 mois 4 mois génnewaat leen. loolu du yoon. moo fi am. li ñu toroxal ci ay nit ñoo xam si dañ doon liggéey. ba tax yoon def ci la leen war ban jàpp leen xam nga enquêteurs yi tamit ñoom bu ñu xësee def seen liggéey ba joxe ñoom dañ cey pare. ñooñu duñ nelaw. voilà ñooñu gis nga depuis problème mu Issa Faye bi ca Mixta la waa section de recherche noppee nelaw parce que xamoon nañ ni lii nii benn fil bu gudd la. mais Issa Faye tamit aussi policier bu xarañ la woon sax policier la woon bu xarañ. day doon dëkk nii gars yi di ko topp yenn saa ñu dégg ko Mauritanie yenn saa yi Kaffrine mais aussi sëñ Saliou bu demee ñafe ba am
yenn toogaay yi benn nit ñëw dóor ko comme ça. nga jàpp ko tëj ko 6 mois mu gënaat di ko romb. da koy metti de loolu de parfois mooy andi nit romb ko mu dóor ko bal mu dee wala ñu am ci yeneen jafe-jafe te bu boobaa tamit bu ko tegee moom mi ko def moom la ñuy dem yóbbu tëj ko. wala nga xaru sax. am na ñoo xam mun ñoo dékku lii. imagine toi pas bi jaay dawlin nga dóor ko 30 millions pare nga ñëwaat dóor ko 35 millions encore. en tout cas kuréel yi ñuy taxawal di ci def seen ñaawteef yii buñ ko taxawaloon xalaat ci projet mën nañoo réussir. jërëjëf waxaatal Diop waxaatal. dama ni kuréel yi ñuy taxawal di ci xalaat seen ñaawteef yi ñuy def. waaw buñ ko xalaatoon ci projet mën nañ koo réussir. te man xam nga ma wax la lu ma jaaxal. la moo tax dóorkat du doyal. ñaawteef moom fekk yaa ngi koy def rek muy neex affaire bi da lay gën a jeex ndax millions yoo xam ne si paas nag da ngay xëy di ko am ci ni mu gën a yombe loolu bokkut ak ki koy liggéey di ci sonn. li ma la mën a wax li ma bëgg wax mu leer mooy yoon justice nañuy fexe genre yi waratuñoo génn ay kaso mi ngi mel ni comme ndaw si doon luyee fii ay appartement di jël ay compte Facebook di luyee di dóor jàpp nañ ko moom tamit ba condamné nañ ko 6 mois. kooku da koy def c'est-à-dire loolu da koo tam même bu génnee da koy defaat ndey xaar xumba. nan la tudd. waaw di utiliser ay turu jëkkëram di jënd ay puces comme puces yu jëkkëram di wax ak nit ñi comme si jëkkëram mooy wax ak ñoom mel ni courtier. mais Issa Faye mii kii waruñu ko bàyyi mu génn déjà dafa déshonorer police. comprendre nga beneen bi mooy lii muy def nii bu génnaatee da koy def war nañ ko teg daan boo xamante ne bu génnee dina tax leneen lu loolu. mais nag yaakaar naa ni lii ñu gàll ci kawam yépp ak preuve yi nga xam si moom la ci gars yi am topp ko booba ak léegi gëw ma ni dina yomb ñu gaaw koo bàyyi noonu. félicité ma waa section de recherche. non ñoom ay jàmbaar lañ seen xarañte moom yàgg nañ ko wane. xam nga commandant sama xarit la commandant Aliou Ndiaye. waaw am naa fa ñeneen ñoo xam ne samay xarit lañ mais comme ñoom seen tur yi dañ koy nëbb c'est ay liggéeyu kii la ñuy def. sous-marin. waaw félicité section de recherche yëpp ak corps yi na Sénégal yëpp police ak gendarmerie. yàlla na yàlla taxawu leen. félicité leen Saliou. félicitation waa section recherche gendarmerie. ñoom ay jàmbaar lañ. ak commandant Saboury Ndiaye. jaañ dina investissement lañ fa def. lu mooy dëgg. waaw liggéey dëggantaan nag. Hadj Assane wax dëgg yàlla. waaw suñu waa ji. sant yàlla rek. waaye tamit du ñu jéggi sama mbër mi de. kan waaw DG. waaw. daal mën na waxtuma ak PDG ba loolu PCA moom waxtuma ak moom mais DG moom. Birane. waaw non. te li mu diggee nii ne moom fas yéene def nii fii ak at yi di ñëw non bu ko defee na jaañ man faaw ma nekk benn directeur ci benn station nag. yooyu nga gis yow. directeur desk fait divers. waaw tam desk la de moom. te bàyyi ma. te desk bu doy waar la. maa fi ne. Abdoulaye Diouf moom ñu commencé na wax. Diagne semaine bi ñu génn. ñu ngi doon waxtaan ci benn. waaw bële. waaw vendredi waaw kay waay. ci benn waay bu ñu wax Khadim Diakhaté xam nga jàppoon nañ fi benn bande def ko tu ñaawteef boo xamante ni benn policier moo ko jiitu woon bu ñuy wax Issa Faye. policier. waaw am doon teg benn gendarme bu ñuy wax Pape Ndongo. dans les rangs dañ nekkoon ñaar ñëpp. waaw moment bi ñuy def yenn fee yi. waaw ci lañ nekkoon bañ demee ba classé dañoo daw. comprendre nga Issa Faye boobu da doon def arrest ñuy wax arrestation maanaam comme kuy jaay or ñu ñëw indil la benn client. waaw ngeen waxaale ba war a jubóo Issa Faye ñëw présenté comme policier complice la. ñu jàpp waa ji jàppaloon or bi. waaw kay yow mi ñëw di jënd sa xaalis par exemple ngeen ne valeur 20 millions pour jënd or ñu jàppale ne kii dafay jaay drogue mënatoo la tëj ci benn néeg dem seen yoon yóbbu xaalis ba fekk dañuy loué benn appartement pour ngeen marchand def affaire yooyu quoi. Issa Faye boobu moo ñëwaat ci tamit mixta lii fa appartement meublé photo bagage yi public internet jaay ko. tey way Samba. gars yi di ko wër mu daw léegi nag am benn waay bu ñuy wax Khadim Diakhaté boo xam ne moom tam dafa am benn opération bu muy def bu doy waar jaan da nga nekk benn commerçant. waaw ngay jaay grossiste comme ay ceeb ak diwlin wala ay électronique yooyu noonu. Khadim Diakhaté dafay ñëw jël sa numéro téléphone. comprendre nga. waaw ni ñu koy jëlee mooy dañu yónni kenn comme mu yónni ma man ma ñëw jënd fa benn cuisinière wala benn télé. nga defal ma facture. yaa nga nag sa numéro téléphone. léegi nag Khadim Diakhaté jël numéro bi message la ne la damaa bëgg def ay commande bagage tel comme bagage bi ngay jaay. waaw valeur 20 millions wala 30 millions. defal ma facture pro forma nga defal ko facture pro forma mun la jox ma sa compte banque parce que virement laa lay fayale. nga jox ko sa compte Khadim Diakhaté day bàyyi mu vendredi ba banque di wàcc mu dem banque ba par exemple bu dee 20 millions la mu defal la virement 20 000 francs ci sa compte suñ ko joxee reçu mu ñëw reçu bi scanné ko def ci photoshop yokk ci ay zéro ba mu nekk 20 millions. mu ñëw présenté rek ci weekend bi boo ñëwee xool da ngay gis ni lii reçu normal la 20 millions fekk na 20 millions sa compte nga jox ko bagage valeur 20 millions wala 15 millions ba pare mun la kon 5 millions yi ci des jox ma ko liquide mu def ko benn
benn waaye bu ñuy wax lëy bi nekkoon fii Sandaga daw dem Gambie lëy di ko topp di topp procédure yi ba fekk waa ji Gambie. waaw comme na fula ba dee. léegi nag ba mu demee Gambie nag ca ñu fekk Issa Faye boobu nag daan dóor yi ndekk Issa Faye moo xaar njax ñoo ànd policier ba. ñoo bokk clic. waaw mu ñëw nag électricien la léegi bi ñu ñëwee ba si Gambie policier Gambie yi tamit ñoo ñu félicité aussi parce que def nañ ci liggéey bu am solo fexe nañu ba lëy jot na une partie de son argent. sant yàlla. léegi nag ñoom ñu diggee ne ñu dig foofu policiers yi ne def fa seen kàddu ne dañuy ñëw Sénégal li jënd xaalis ñëw pour mottali Moustapha Lay. bu ñu dellu. bi ñu ñëwee Sénégal xam lu ñu def. policiers yi wóolu leen parce que comme avance nañu lay desee ko tuuti xaalis ñu ñëw Sénégal pour ñu dañu leen di xaalis bi ñu ñëwee Xaadim Jaxate li mu njëkk def mooy dafa changé carte d'identité. changé carte d'identité. wut extrait bu bees judduwaat am carte bu bees te Issa Faye moo ko defal Issa Faye nag relation la am ci loolu. waaye yow ñii bandiwuñu. bi ñu duggaatee Sénégal dem def ko benn paa bu nekk Touba di jaay diwlin. ab paa. waaw ñu doon ko 30 millions. subhanallah. dawal quelques jours dégg ñu dara ñu doon paa bi encore 35 millions. muy 65. ñoo di jël diwlin bi indi ko campement Ngeexoo di ko jaay ndekete paa bi diwlin Sénégal moom dong moo fi am ñu signalé leen. paa bi li muy importé moom kese moo koy indi. ma ngoog léegi nag jàpp nañ leen tey jii la ñu war a taxaw tribunal bu Mbuur Xaadim Jaxate defeere nañ ko ak benn waay bu ñuy wax Cheikh Babacar Sylla kooku moom mooy éclaireur bi. Tamba la ñu war a jëmee ñooñu. fu ñu dem di dóori kooku mooy jiitu luy hôtel ci turam. na ñu yóbbu prison Kédougou. léegi ki mu njëkk dóor femme bi. waaw dañ koy déglu après ñu ñëwaat ci Xaadim Jaxate ak Moustapha Lay parce que am na ay rebondissement. ñu mën dem déglu. Xaadim Jaxate man la njëkk a def coup bi le 18 juin donc avant loolu daf ñu oo ay booru le 3 mu oo sama patron xaw ma fan la jëlee numéro bi mu oo ka il a dit que dafa bëgg a tijji boutique au niveau de Matam fa la nekk fa la yore boutique am donc mu daal de ko wax ne que pour ñu jox ko ay bagages puisqu'il ne parle pas français mu passe ko sama collègue bi moom moo wax ak Xaadim mais boobu mu ngi présenté wu sous le nom de Modou Fall donc bi mu présenté woo sous le nom de Modou Fall mu xool wax ka bagage yi proposé ko ay télé frigo plite ak fontaine defal ko liste et tout mu accordé ko ne ko loolu baax na ci produit mu nekk valeur 9,150,000 donc ça c'était le 3 ñu dem le 3 après Ali ne ko suñu paree ba nga conclure dinaa la jox commercial bi nga wax ak moom pour finaliser yónnee xaalis mu ne ok ñu dem ba ay booru le 9 il m'envoie un message vers 23h pour wax ma ne que salut donc man puisque guddi na wuyuwuma ko j'ai laissé comme ça ba le lendemain tontu ko ne ko salut wuyuwuma ba si ëllëg sa mu daal dama oo ne ma waaye yéen soxna si xanaa bëggu leen liggéey waaw maa ngi nii di leen oo bëgg marchandise bi ma ne ko boo bëggee marchandise tu te déplaces tu viens mu ne ma noo nekkuma fi maa ngi Matam wax naa ak seen patron yi waxtaan ak Ali ba mu jox ma sa numéro yónnee ma capture d'écran bi ko Ali jox sama numéro et tout pour wan ma ne que moom il a déjà parlé avec quelqu'un yónnee ma feuille bi ko Ali yónnee tamit ma daal di ne ko ok soo paree nga wax ma 2 jours après il m'appelle pour me dire qu'il est d'accord que nañ ko jox numéro compte bancaire bi il va faire le virement donc muy le 9 ñu dem le 14 il m'appelle pour insister encore wax ma affaire virement beeg yooyu ma ne ko compte bancaire bi jox naa la ko ba pare le 16 mu def benn versement wu 26,750 ci turu benn jigéen ci suñu compte donc le 18 il m'appelle pour me dire que le virement a été fait ma ne ko su ma jotul feuille de virement bi je ne réponds pas ay booru 16h man maa ngi nekkoon ci benn baptême sax ma woo ma ne ma ni virement bi ça a été fait oto bi yóbbu bagage yi day dem et tout donc ñu toog di ko déglu ay 16h mu yónnee ma relevé bi moi j'ai transféré le relevé à mon patron mu xool ne ma ok on livre mu yónnee benn camion bi dem dépôt pour jël bagage bi ba ay booru 18h et quelques mois envoyé ma message remercier ma ne ma jot na bagage bi yooyu tout ne départ donc c'était un samedi dimanche lundi je vérifié les comptes xool jàllul mardi ma xool ñu ne ma réellement virement bi jàllul donc le mercredi matin on a fait la similitude entre les deux compte 26,700 bi ak compte 9 millions bi ñu xool ni que c'était le même numéro de relevé donc ma dem police dem sa def sama plainte et tout après j'ai appelé le chauffeur bi ne ma bagage yi yóbbu ko Matam mu ngi ko yóbbu Touba donc man bi ma génnee ci dépôt bi am na ku ma doon xaar si buntu dépôt bi ne ma que bagage yi dematul Matam Touba lay dem léegi donc day wàccee bagage yi am bagage bi wàcce Pikine li ci des day continuer nee na moom it mu jël bagage yi yóbbu ko ba Touba bi ñu yegsee ba Touba si ñaari station il lui a demandé de faire descendre des bagages am na waaju koy jël si foofu waajooju mu oo ko waaju ñëw un certain Babacar Sylla donc man bi loolu amee le mercredi même j'ai pas passé la nuit à Dakar
Dakar dama jël oto ñëw Touba bi ma ñëwee Touba déclaré naa commerçant yi Touba ñu ne ma bagage bi effectivement mu ngi biir Touba commerçant bi mu jaayoon bagage yi xam na ma moom it mu jël bagage yi dem yóbbu fa police guy mbind commerçant boobu il avait pris la peine mu jëloon pièce d'identité Babacar Sylla capturé waale photo wu WhatsApp bi mu ko yónneewee donc bi mu defee loolu avant mu koy defal versement xaalisam jox xaalisam moom ci la defoon loolu donc bi ñu ñëwee police guy mbind il a amené toutes les pièces donc ci loolu lañ basé wu dem nañ ba këram après ak coxeur bi parce que dañ jàpp ji coxeur bi waa police guy mbind xamoon nañ ko ñu jàpp ji coxeur bi ànd ak moom ba kër Babacar Sylla fekkuñu ko fa ñu fekk fa jabar bi lañ jàpp jabar bi indi ko ci police bi pour que mu réagir donc il n'a même pas réagi parce que ñu doon indi foofu doom yi di ko dàmpaja mais il n'a même pas réagi une journée lañ ko fa téye le lendemain ñu libéré jabar bi donc biñ ko oowee le dimanche je pense suñ benn commerçant oote Babacar Sylla parce que moom numéro mu ngi doon fonctionné ci lañ ko oo moom mu daal denuñu moom bu ci lenn c'est un certain Khadim Diakhaté moo ko jox bagage yi te delloo si waatal na ko pële Dakar. dégg nga Diagne léegi nag boo xoolee. gis nga image yi nii mooy image yu arrestation yi. Cheikh Babacar Sylla bi. fu ñu ko jàppee Touba. waaw Cheikh Babacar Sylla ñu leen jàppee Touba. kon man nga jàpp nañu Khadim Diakhaté campement ngi xoox ak Issa Faye. ñu ngi ci daan daan na li nga xam ne dafa mu ciy ñuul nag takk der yi ay jàmbaar lañu dañuy def enquête ba def li ñu war a def jébbal leen yoon Khadim Diakhaté mii. dafa dem Wourossogui gi. jàpp na ko. déglu rek avant jàpp bi. daa dem Wourossogui ca Matam. waaw ca Ali Bandel. dóor fa benn commerçant 20 millions. waaye yow kii jël na ay 30 millions ay 35 millions ay 20 millions yow kii mat na 150 millions yu mu jël. ñu jàpp ko condamné ko à Linguère balaa penam bi jeex Khadim Diakhaté génn na ci la defaate jiyee bi ci ñi ma jot a gëstu xam li ma wax. Khadim Diakhaté du mos a yàgg kaso. parce que. kenn xamul ñoom bi ñu demee Gàmbi xam lu ñuy wax Moussa Lay même bu ñu tëjee Sénégal dañuy fay grâce génn. fay grâce. génn dañuy fay ñu defal leen ci biir leen ci liste grâce bi. waaw. takk deru Sénégal def nañ lu ñu mën ba jàpp leen takk deru Gambie def nañ lu ñu mën ba jàpp leen mais bu ñu leen joxee yoon après ñu kii leen ñu fexe ba duñu génne seen pen moom duñ ko tëdd mukk muy Khadim Diakhaté muy Cheikh Babacar Sylla mu Issa Faye moom xam naa ne moom gars yi nañ ci jóg léegi nag xam ni problème bi. bagage yi ñu ngi ko doon jox Diagne. waaw ñu doon def recel yi. ñooñu ay receleur lañu. loolu yoon ñu ngi seen tànk képp koo xamante ni bagage yu ñoom Khadim Diakhaté yi nii ñu ngi say loxo jàppal na gars yi ñu sa kaw. parce que boo jëndee alalu ku sàcc. sàcc nga. loolu recel la. waaw mu ne la tëj pour recel wala complicité yaakaar naa loolu la ñuy wax. te ñoom ñi koy jënd xam nañu lii alalu sàcc la. waaw ndax télé bu jar ñaar fukki junni bu la ko jaayee 20 000 xam nga ni lewul. mu ngoog. moo jënd ginaar guddi nooyam. ginaar gu ànd ak ay bu xam nga jënd ko 23h minuit 2000. wala karal ma ginaar karal ma la wóorul. wala jiin bu tooy. wala jiin bu tooy wóorul. jiinu fajar. wóorul yooyu wóorul. Diagne daal félicité takk der yi du Sénégal léegi yu Gambie yëpp wax dëgg yàlla liggéey nañu Moussa Fall itam bi mu demee Gambie policier taxaw nañ ko foofu. waaw léegi nag jigéen ñi ndeysaan ay waay Diagne sëy yi man de Diagne keroog bu mu fi tegee jigéen ñi ñuy dëj. jigéen ñi dëj te deewuñu. dëj waaw comme par exemple ngay sëy góor mu dëj la maanaam même bu deewee dootu am jëkkër wala bu boo leen divorcé dootu am jëkkër. mu liggéey la nga toog ci kër gi daal doo génn. dëj waaw dëj waaw. Diagne est-ce que xam nga ni Sénégal bu ndee 150 jigéen 149 dañ leen dëj. duñ dem fenn mètre wuñ ko bougé. bu ñoom Khadim Diakhaté dañ ci ñëw semaine prochaine après màggal dëjul ndaw si ak jëkkëram. comme ni ngeen ko waxee comme kooku rek 11 ans la wax amagul jëkkër man nag ça fait 3 ans maa ngi mel ni ma war a mel dama yor sama kër fii yor naa sama kër Sénégal même waa ji bu mu ñëwaat suñu kër lay dal heureusement daf ma fekk ak sama teraanga fekk ma lekk mu maa yor sama liggéey bu baax même sama liggéey bii may liggéey lu nekk la ci def waa ji bi muy jël valise am di dem daf ne ma carrément li ma bëggoon ci yow yëpp am naa ko donc ça veut dire li mu bëgg ci man pour liggéey ma am na ko jàkkaarloo nag man carrément ne ma bu soobee yàlla du ma la bàyyi ak samay bakkenu doom daf ne ma du ma la bàyyi ak moom nëbbu ko def na ma du ma la bàyyi ak beneen góor takk jabar di fase nag la fi nekke bi ma takkee laa xam ne maa nekkoon 10e jabar 10 fii ci Europe sans compter yi nekk Sénégal man rek la defal 6 ans de mariage man kese te da nekkoon di jóg di daanu bu ma nee génn naa ci mu woo waa France mu woo waa Italie waa États-Unis waa Sénégal ñëpp lay woo di bëgguma bàyyi nee na ñun ñaar suñu wërsëg dafa ànd man bu àndeek man lu mu laal bu baax di ma liggéey sama doom sama slip ci boppam naa fekk ci biir saagam
bu may liggéeyi tëdd naa ba guddi mu dindi sama musóor di wax sama bopp bi café mu def garab ndox mu def garab kaani même kaani yi may defar di teg pour ñu koy lekk da ciy def garab lépp lay def garab lépp la ma def daal di may sol da ciy xaatim fu may liggéeyi day ñëw ba fu may liggéeyi du ko fa fu may liggéey moom lu nekk la def man de toute façon toog na jàkkaarloog man nee ma doo nit ma ne ko xamagoo si dara sax dafa dem ci benn liste xaar yóbbu fa sama turu yaay ak sama turu papa sëriñ bi mu xëyee daf ne ko sa rabu jabar ji nen la ma sànni nen bi ma koy wax tayu ko mu ñëw ne ma sama liste xaar bi ma demoon seeti nee na ma sa rab bi nen la ko sànni ma ne ko bu benn yoonee da kay ray takk na jabar Sénégal ba indi ko duñu ko nëbb xam nga nan laa ko yëgee jabar ji moo ëmb mu dóor ko jabar ji woo policier yi jël ko yóbbu ko mu fanaan police demal jabar ji tribunal loolu de la xamee ne takk na jabar fekk rakkam woon na ma ne ma dégg naa takk na jabar indi na ko ma liggéey ba wàcc mu ñëw jël si ma moom ak frère am ma ne ko li ma lay laaj dama la koy laajee sa kanamu frère il paraît que da nga takk jabar indi ko mu waatal ma ne ma amul donc bi mu dóoree jabar ji yóbbu ko police policier yi monote ko yóbbu ko police ci laa yëg ne takk na jabar léegi mu xam ne nag man comme waxoon naa ko xam na ma mu ne carrément sëy bi ba nag moom pick up nee na daal sëy bi du tas est-ce que xam nga ba léegi mayu ma baat wax nañ def na lu nekk mayu ma baat ça fait 3 ans waaye nag fii def naa 8 plaintes laa def daf may topp chaque jour ba tey bi ma demee di muy course nit ñi lan may topp dafa fay ay nit ñu may topp partout même bu may dem boulangerie bi di jëndi mburu nit ñi ñu ngi taxaw sama wet di ma surveiller kenn mësul gis lii il me surveille partout bu ma xëyee di liggéeyi ñi ma fay dañ lay topp ba fi may liggéeyee ba ci buntu bi bu ma wàccee ñu ngi ciy côté métro bi taxaw bu ma duggee ñu dugg dañ lay topp ba sama buntu kër dafa xam code bi dafa xam lépp laa sax dañ ma war a reloger ba pare avant muy def dafa sàcc sama caabi kaaf sàcc sama caabi kër sàcc sama caabi boîte aux lettres di ma sàcc nag passe partout lu ma teg mu jël xam nga jëkkër bu nekkal mu teg la bët loolu daal la def lu ma teg mu jël li ma lay wax nii mënoon naa def une journée di wax ak yow te du jeex sama kër la nekkoon nag moom moo ñëw sëy si sama kër ba pare ni ma du ma la bàyyi ak beneen góor wax naa ko policier yi non seulement nee na du ma sëyaat def na ay xar fa xuufa parce que du doon dugg ci kër gi après laa xam ne da doon dugg ci kër gi après bi mu ko yëgee ma dem porter plainte policier yi ne ma changé le clé defal yëpp man dama comprendre et là mi ngi jabaram takk na jabar mi ngi jabaram man nag léena beneen góor du ma jëriñoo ñu koy dund bëri na moom daal moom da ngay pare jigéen ne keneen du ko jëriñoo léegi daal moom système boobu dañu jël atte na def jël ay milliards def ko ci sëriñ kese sëriñ rek dafa dem ba gëmatul yàlla ndax sëriñ bu xëyee mi ngi bu sanguwul mi ngi suuru mi ngi wis mi ngi diwu ndiggali nag moom bu dindee téere yi xej na ci paam lii am na paranoïa. waaw am na soxor. ñaari moom lu leer la moom. wax naa ko fi keroog xam nga ki njëkk indi ci moom ki ko dëj dafa génn àdduna. kooku sànku na. man leen c'est-à-dire gàtt xel mënut a weesu nga nekk jigéen yow ba doyal nga am takk keneen nag yow doo dem fenn li ma woo ci ay jigéen jaañ weekend bii man moo xam naa ne pour mu toll ma li mu ubbi agence patrimonial. waaw nag li waa ji def nag jar jaadoo ci jigéen kay boo ko mënut a may da nga koy bàyyi ak li mu yor. nga bakkoog moom mu def ci li mu bëgg def ak njabootam ak ay mbokkam ak ñoom seen waaye bu ngeen di nekk ba mënatu leen nekk ba ngeen teqali koy na rafet. ku ne dem ci jàmm. parce que ba ngeen di gisante di bëggante dafa rafetoon. su ngeen demee ba mënatu leen bëggante teqali ko leen si jàmm ku ne dem. xam nga Diagne sëy principe bànneex la mooy sëyu Sénégal. waaye bàyyi jigéen ba noppi liggéey ko. ne ko doo dem. man du ma la jëriñoo keneen du la jëriñoo. wala nga dem bàyyi jigéen te mayoo ko baatam. loolu tam kaal est-ce que xam nga noonu la ñu tënkee jigéen ñu bari. nga dem sëyi feneen xool ñu toppee la ba jàmm mais tamit ñoom nañ xam ne am na lu leen ci yoon may de am na lu leen ci diine may am na lu leen ci yoon. non parce que l'islam wax nañ su benn àpp bu su jotee sa digganteeg sa borom kër nga koy ñaan baat am na àpp bu l'islam joxe. su àpp boobu jotee imam mën na tas sëy bi. da ngay sumee ko rek. au niveau de la loi aussi bu nekkee ñi da ngay dem di def demande de divorce ñu waa ji bañ en certain temps la loi peut mu tas sëy bi. nga demal sa bopp loolu am na si loi am na si diine. Maître Anta waxoon na ko fii ci xalaas bi. léegi loolu da nga ko war a indi semaine prochaine. ñu tegaat ko wala ñu indi fi oustaz mu def ko tem mu waxtaanee loolu. semaine prochaine naa la indil continuité ñoom Xaadim Jaxate. waaw indil la continuité wu dëj bi. léegi mën nañ dem ndékki après bu mu paree 77. 17. 150 17 17. 150 17 17. xalaas à Touba. Ablaye sama sëñ dafa dagg wutal ma Sandaga benn. Allô, président de la
président corona pe ko barak sa de ko sa sorori président de la République pala président de la République mo demori service ka te ka plateau capital Sénégal ko sira 1902 sama de pale ba on a yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor jaar 1964 ba ju 89 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat mu xaaran ba xam kii wote bëgg jot président ko kala waroon fa lay wote salaamaaleykum Boy Ndiaye yabal kooku oui yabal kooku paas yi faaw mu yokk kenn mënu ci dara bu leen sonal sax seen bopp al sëñ bi Touba 10 000 15 000 ku mënul bàyyi dañu da ngeen def sëñ bi waaw joxal tur beeg sant bi maa ngi tudd Mout Fall xanaa chauffeur nga wala transporteur chauffeur nga ni nga départ baaxul de bàyyi leen màggal gi ngeen di profité di yokk paas yi di sonal waaye dama ne sama waa ji dama ne ngeen dimbali ñu laa wax amul dimbali Touba ku fa dem yokk ku fa dem texe waaw ba léegi loolu day tax yéen ngeen yokk paas yi waaw bàyyi ma nga naan yokk paas paas yi mën ngeen ko bàyyi fi mu nekkoon yokk paas ah waaw yow li tax da ngay gis chauffeur bu dawal ba retraité du am pantre bu moom ak boppam nga xam ni ndogalu yàlla ndax yàllaay jox bàyyi leen ñu waay mbir mi di ngeen ko bëgg def yéen da ngeen di bëgg a bàyyi ba ñu suba la màggal wala ginnaaw suba la màggal nga xam ni tali bi day fat ni teg bu ko defee yow boo fi solee dégg moom aw 30 000 bala ngaa yóbbu Touba suba jot doo yokk paas yéen da ngeen fee dégg gasoil bu yokk ci màggal bi dama ni même bu yokk wul laa wax ñu dañuy yokk ndax embouteillage bee tax baax na jërëjëf def leen boo gaaree lakk sa gasoil di lakk ma ne l'essentiel daal fexe leen ba dawal bi na rafet dama ni dawal bi dana rafet bu sooba yàlla daanu màggali ci jàmm chauffeur bu ci gëmmantu tëddal nga nelaw nga dallu waaye bëgg a jël màggal gi bëgg li nga rate woon ci at bi lépp nga bëgg ko rattrapé ci màggal gi du dëgg du yoon sunu métier du yaanu koy jàngal noo xam na dama leen di wax rek waxuma leen nit ci boppam ay bakkan ngeen di yabu leen ay mala yu kii ay doomi aadama ngeen di yab dee leen daw ndànk sëñ bi mënoonoo jàngal sunu métier ñi ngi daw leen war a daw wax ji nag mooy Touba moom faaw nga dem ay aller retour ndax màggal gi at ba at la boo ci amee fukki aller retour loolu xaalis la fukki aller retour waaw loolu moom kenn mënuñu ko xañ laa wax tey li ci des mooy waxuma la paas yi yokk ak 10 000 ak 15 000 de waaye walis bu ndaw walis maanaam ñuy tuuti 4 000 la walis bu mag 5 000 yéen walis sax da ngeen koy fay bagage sëñ Bamba attan na ko walis bagage sax da ngeen koy fayam bagage waaw de nit kay fu mu doon yor bagage boo fayee jënd ma ñaari junni kay bagage bi war naa mën a fay junni ñu yor avion yéen bu ñu leen joxoon avion sax ngeen def ci porte bagage ak donc avion nga wax ñun oto la ñu yor léegi daal xawalu sëñ Bamba la at ba at lañ koy am te sëñ Bamba attan na ko màggal gi attan na ko waaw baax na jërëjëf li ñuy yab nag mani sunu wërsëg na ngeen dimbali ñun sa ko si na puuj ci ku mel ne yow ba police yi deen ci yoon weeg gendarmerie waaye dama ni police ak gendarmerie ren moom surcharge moom oto fourrière oto la fourrière surcharge waaw baax na loolu la ñuy xaar loolu la ñuy xaar ndax fourrière sa oto ñun daal ñi ngeen baal ñi ngeen baal kon baax na jërëjëf sëñ bi waaw léegi ba yëpp porte bagage waaw kay votre correspondant peut-être pour le moment va appeler ultérieurement waaye ku porte bagage